ba tey maa ngi ci coulisse yi de nee naa la tey lépp laa lay génne ma daal di jàkkaarloo tubaakaala Abiba xale 17 ans de nee na xale 17 ans la nii man Asta xool ni ma toll xale 17 ans waaye ba sa robe nii lan la nii. Abiba tournel maa bëgg nga tourner ndànk rek waaye ba li xale dina ko yor. waaw maa ngi lay remercier bu baax di nuyu waa sant yàlla bu ñoom ñoo ma habillé tey ànd ceeg sama mag ëbbësa ñu daal di may yàq rek vraiment ñoo tax tey ma jongo ma mais Abiba waaw tey da nga jékki da ngaa mos a niroog jigéen mais Abiba tey ñu gis Sidi Diop daal di woote Grand Théâtre nga bàyyi sa lépp daal di ñëw avant gis nañ nga yóbbul Sidi Diop li nga xam mooy cadeau ngeen def benn rencontre la mooy complicité bi am sa diggante ak Sidi. waaw Sidi sama mag fi ñu xamante ci benn prestation la après mu intercepté ma ne ma daf ma voilà li may def da ko neex et que mu ngi may encouragé ci base boobu nañ jël link man ak moom di déggante mu doon sama xarit ñëw ba sama kër seet si samay waa kër seet samay wayjur man it ma dem ba këram noonu daal nañ def ba mu doon sama xarit doon sama jumeau doon sama magu xool bëgg yëg koy fay ba tax na anniversaire am bi passé le 5 avril ñu daal di rek def geste daal di dem ba këram defal ko surprise ak fans club am ak ay xaritam waa Abiba Musique dem rek def ko parce que entre artistes voilà je me dis que c'est une famille c'est plus que le milieu non ça devient une famille. Abiba ñu gis la nga nekk macha allah xale 17 ans ma gis la actuellement ni ngay tourner benn clip boo xam ni femme africaine nga ci bëgg a wane tey tournage maa ngi gis ay wax est-ce que Abiba dafa bëgg génne li nga xam mooy vraie femme africaine. waaw ci clip bi loolu rek nañ bëggoon représenter Africa Unite la tudd donc dañoo bëggoon wane une africanité bi nekk fii au Sénégal bëgg rek jeunes yi ñu gën a gëm seen bopp bëgg jeunes yi xam ne Afrique c'est pas toujours la pauvreté c'est pas toujours le malheur non Afrique am na ay beauté am na ay réalités yoo xam ne elles sont merveilleuses donc juste loolu laa bëggoon refléter ci son bi et je pense que ça a bien marché. mais loo wax si waa Senewood TV sa xarit Del Malick moo ko moom Senewood TV. waaw Del Malick maa ngi lay nuyu bu baax Senewood TV ci kaw ci kanam gàcce ngalaama yéen macha allah merci beaucoup. wooy yaayam jigéen gu mën góor tey ma def attention Sidi Diop di wéy na man Ouzin Keita moo tax ma def tabama dérangement ñëw fas yéene yëngal fi macha allah tey la tey suba la nettali gi. mais Ouzin tey ñu gis la nga daal di sa zone bu am maanaa tubaarkàlla tey waa Bali yaa xewle. maa moom garaaw bu kañ nga dof xool samay daal ba kii lu may fëndal sama daal yi mooy tiim say noonu sama morom yi dina arrosé def leen fleur foo nekk kon lala. Ouzin lu ñuy préparé yow. damay préparé di wax à bientôt Ouzin Keita bu ñu ko waree jàmm salaam anniversaire Ouzin Keita à Grand Théâtre foo nekk. Ouzin Keita Grand Théâtre. TV loo wute am ko kon neex na. maman ñu gis na tey Sidi Diop woote fi nga xam mooy Grand Théâtre nga daal di nekk benn mag bi nga xam moo ñëw teew si ngay wane sa cofeel ci Sidi Diop tey lu war sa teewaay fi. waaw sant yàlla rek julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ñaanal Sidi yàlla na ko yàlla defal jàmm ndaxte xale la te mi ngi soog a dox ndooram di soog a commencé ndawam jox ñu cër nag moo tax tey ñu ñëw fii ndax Sidi sama doom la sama rakk la ñëw ba sama kër yëgal ma ko ne bu ma sañoon nga teew kon lii sama warugar mooy ma ñëw teew ñaanal ko yàlla defal ko jàmm. mais maman ñu gëj laa gis li nga xam mooy sur scène maman Fatou Gueye wala nañuy préparé. incha allah ñu ngi waaj anniversaire bi dina ànd ak CD boo xam ne 8 morceaux la incha allah anniversaire bi le 9 juin la fii ci Grand Théâtre. maanaam bu ñu wooree ba pare rek. fii waree rek ma jox leen ko ndéwénal incha allah yal na ko yàlla mottali. il est gentil. kon yes. il donne l'argent. ndoor ko président Sénégal ñore naa ko ba na rek sax yàlla na nga heure baa nga waga barke Serigne Touba nee naa la kii mooy borom sa parari fii mooy sa parara waa njëre ci loone maa ngi ni sant yàlla bu baax waa Sidi Diop sa rakk daal di woote Grand Théâtre nga daal di bàyyi lépp rek daal di seew lu waral lool waaw xam nga ñu bokk banlieue bi muy xale bu yaru jox ay magam cër kon bu wootee ñun war nañoo bàyyi lépp ñëw soutenir ko jàppale ko loolu du dara waaye sax xam nga ne instant bi banlieue poñ nañu musique waaw xale yi dañoo mën a woy pire macha allah te boolewuñu dara ki wax lii rek la. ñooñu ñële kañ lañ koy xaar fi nga xam mooy Grand Théâtre wala Sorano. maa ngi waaj nag maa ngi waaj waaw maa ngi góorgóorlu yàlla baax na lu jot yomb dara jot sa daw nañ def ndànk rek mais kontaan naa ci yéen. ñoo gën a bég ci yow. bég naa chéri merci beaucoup jërëjëf. ba tey maa ngi ci coulisse Grand Théâtre comme ni ma la ko waxee nee naa la man Asta xale cap sa caa fépp laay dugg ci ruq-ruqaat daal jàkkaarloo tubaarkàlla danseuse mag bi ci Sénégal muy Fatou Waré Fatou nuyu naa la. maa ngi lay fay Asta chéri di fay waa Senewood TV yëpp di leen nuyu bu baax di leen dalal tamit si suñu bis sama bisu rak sama xarit muy Sidi Diop. Fatou Waré tey si seenu Sidi Diop loolu lu mu wund. waaw loolu lu mu wund mooy
tey ñu fay la sa bor tey la leble woon neex ndax barki Dembo Ndiaye damaa woote sargal sama papa ca Fadia Boubacar Diallo mu teew fa te bu dul loolu sax deretu banlieue bi waa Sidi suñu rakk la suñu xarit la te nit ku baax la ku modeste li ma naan artistes yi ñoom ñëpp ay grand cœur la ñu yor ñoom ñëpp a baax moo waral suñu teewaay tey ñëpp a ngi fi ñëpp a ngi ci bis bi nag ndax suñu rakk Sidi Diop te yàlla na ko Serigne Saliou xaritam bi lafal cat rek yeggalil ko yoonam ci dooley Serigne Touba. mais est-ce que xam nga instant bii ni may waxee banlieue bi daa poñe musique. waa banlieue bi moom yaa ma gën a nëw ndaanaan yëpp fa lañ dëkk booy xool ci fecc mi sax banlieue bi day rajaxe yow bàyyi tooñ maa gën a ndaw ca ña fa ne ay maestro nekk ci banlieue bi maa gën a tuuti ca ña fa nekk maa fa gën a ndaw maa fa gën a nulaar xale yi may àndal rek dégâts la ñuy def. Senewood TV da lay fekk sa siège. barki yi ñu jàkkaarloo yow lu baax man Asta xam nga damaa bëgg lu neex damaa bëgg am. ah boo fa ñëwee dootoo ko defati loolu ci mbëpp ak mbëfër ak njoor ak njolli ak tradi moderne ba fa ne. nee naa Fatou wala ci fecc ñaasu kanam la sëlam du ko di. dëggal Asta bàyyi ma waaye